amna ñaari wër ci ginaaw teew nañ fi ngir sargal xale yi toog fi tey. Ci première sargal boobu xale yi dañoo defoon formation en sérigraphie, ñu tàggat leen. Am lu ñu ñaan mooy que bëgguñu yem ci formation boobu, formation de base en sérigraphie, mais bëgg nañu ñu renforcer leen également ci infographie ak ci yeneen wàllu yoo xam ne ñi ngi ci biir infographie ou sérigraphie ngir ñu mën a gën a xam lii métier bi. Bi ñu ko ñaanee ñu waxtaan ci ak suñu kilifa, ñu waxtaan ci ak Omar Mbaye, ñu nangul ñu ko. Loolu moo waral tey jii ñu fekkee fi ñuy sargalee xale yoo xam ne def nañ fi ñetti semaine formation tey ñu war leen jox seen lijaasa. keroog bi fi ñëwee am na ay wax yu fi jib. Wax yi mooy nekkoon lan, ñoom dañoo xalaat ni dañoo war a gën a mën a jàppale, ndax xëy na seen handicap bi moo tax ñu bëri bi ñu sawar pour jàppale leen. waaye GFA consulting group moom mi ngi ci programme bi ñuy woowee réussir au Sénégal financé par la coopération allemande. ñoom bi ñu da jotee requête bi par l' intermédiaire de monsieur Fall Mafal Sall, ñu waxtaan si ñu xam ne ah c' est une couche assez sensible te laaj na ñu jàppale leen, te loolu je pense que on l' a concrétisé aujourd'hui. li des mooy que accompagnement bi nañ ko wëyal, parce que am na lu ci may commencé dox, mooy fexe ba xale yi bu ñu paree ci lii mu xool nu mu leen di continuer accompagner ci biir structure bi, wala am yeneen structure yoo xam ne dañu def infographie wala sérigraphie ci dëkk bi ñëw dul foofu un stage. c' est dèjà un grand pas et grand merci à monsieur Mbaye, tam bëgg ngeen tàccal ma ko bu baax a baax. donc ci loolu ñun également ci programme bi am na wàllu boo xam ne bi dañ ko tuddee entrepreneuriat mi ngi ci programme bi. donc suñu wàllu bopp nañ xool yan jéego lañ ci war a dox ngir xale yi formé wu tey am ci ay lijaasi ci métier bi te ñu sanctionné ko par une attestation. dañ xool nan la ñuy def ba transféré ko suñu composante boobu pour ñu xool nan la ñuy accompagné xale yi. waaye balaa boobu li ma bëggoon mooy que yéen parents yi également ngeen jàpp ci xale yi. am nañu kër léegi, parce que defe naa Mbaye ubbi na buntu kër buntu ci suñu kom pour xale yi, donc fii nañ ko def ni seen kër. nañu organisé wu, parce que nit ki aussi pour ñu mën la jàppale il faut nga organisé wu. organisation mooy am na dèjà une base, am ngeen métier bi, am ngeen fu ngeen ko war a defee, seet leen seen biir nan ngeen war a mën a organisé wu ba ngeen di mën a liggéey liggéey yoo xam ne yi di nga ko mën a jaay nit ñi di ko jënd. ça c' est dèjà loo xam ne lii lu am solo la. li ci des dafa di fekk si accompagnement bi du ngeen xëy rek lépp sotti, mais bu ngeen commencé def ay jéego Mbaye jàpp ci ñun dinañ ci dox suñu wàll ba li ngeen tàmbali nii yàlla mën tëli ko, parce que bëgg nañ ko fii ak ay weer ñu dégg leen ci sori, mais dañu leen bàyyi ñu ngi accompagne ñu ngi assuré accompagnement bi ba léegi. message bi envoyé également c' est par rapport aux autres membres ci association bi ñoo xam ne ñii bind woon nañu, parce que ñii mooy ñu bind woon en sérigraphie et en infographie ñoom lañu tàggat tey. waaye damay lancé un message à l' endroit des jeunes ñoo xam ne ñii bénéficié guñ ci formation bi accompagné par Mafal, mooy itam bàyyiwuñu leen xale yooyu fii ak ay weer nañ xool waxtaan ak Mafal dinañu ñu def ba ni ñuy organisé ay formation ñu laaj un électricien ak yeneen, ñu xool à la mesure du possible lan la ñuy def ba au moins seen association bi ñëpp ñu ci bokk ñu jëm ci gis seen bopp, ñu bañ yem kese ci benn groupe bu laajal benn formation. loolu da ngeen ñaan ñu jàppale ñu itam ngir yàlla mëtali ko. ci seen présence ak formation bi ngeen leen defal wax ne ñoom ay élèves lañu fourmier bi ñu juddoo ba léegi tooguñu rek ba célébra wala ñuy wër di yalwaan. mu ne ñoom dañu préféré dugg école, ñu ngi nekkoon SOS de Thiès Ibrahima Samb moo leen jàngal ba ñu dem CM2 nee na amatuñu leneen lu ñu def mu toog Mafal bu créé récupéré leen defal leen une formation en informatique maintenance informatique. ah mu ne ils ont reçu leur diplôme en informatique
ministre Maritou Niane mo leen jox seen diplôme néna ñom mënuñu wax dëgg la yalla mo leen japp ay way la ko lay mais dañuy xamné ñom ñi mëna wax yobunuñ leen dara dégguñu waxuñu mais xamnañ li ñuy def xamnañ fi ñuy tek seen tank xamnañ li ñu bëgg aussi néna loolo tax formation buñu dégg ñu dem def ko lu xew lo xamné woor na né mën nañ ci dem néna am ci dara ëlëk néna ñu dem def ko mëna ñu ngi gëreem Mafa di gëreem Sambu ñu leen formé nak mo leen jëk formé ba ñu xam dara xamé li ñuy bind ak luñ dul bind lu ñu xam ci français Ibrahima Sambu mo leen ko jàngal Mafal récupéré leen jàngal leen ñu ñëw ci loxoy Oumar Mbay moom tam mu jàngal leen sérigraphie ak wa GFA ñu and di def formation bi mo waral tay seen journée yi ñuy def néna ñu ngi talal seen loxo organisme yi ONG yi ñu ngi talal seen loxo le président Macky Sall avec son gouvernement ñu dimbalé leen jappalé leen wut fuñu leen tek ndax ñoom sonn nañ ay mag la ñu bëgg nañ liggéey war nañ am jabar ñi am nañ doom war nañ am jëkkër war nañu liggéey comme seen morom yi ci dess mais buñu japp rek né ay souvenir lañu rek kenn du leen cadre fenn kenn ku nekk am nga sa diplôme en informatique ak sa ordinateur bu la may taw ñaa joxon ñu digoon leen ne leen dinañ leen duggal quelque part ba léegi duggalu leen fenn néna ñoom ñu cri de cœur lañu tay néna fi ñu tollu néna dañu yuuxu seen naqaru xol moom la ñuy génne jaarale ko ci deux STV mi xam ne dañ leen di accompagner fu ñu tollu néna ñu médiatiser ko ndax Macky Sall fàttaliku leen ak ay ñoñam nañ wut fu leen dugal sonn nañ kenn ku ci nekk informaticien kenn ku ci nekk def nga sérigraphie kenn ku ci nekk am nga métier jàng nañ français am nañ seen entrée en 6ème néna gis na ne yeneen pays européen ni ñu fulaalee handicapé surtout sourmier Sénégal fulaalewul handicapé yi noonu néna am na sourmier yoo xam ne ñu ngi dawal seen oto en Europe am seen compte bancaire yor seen i kër takk jabar yor seen i doom xala seen surdité feeñul fenn mais nee na Sénégal gis na ne dañoo léger les sourmier am na nag ñoo xam ne ñoom nee nañ ñu ngi dina am ñaar ñu ngi ci gërëm parce que jël tànn nañ ci ñoom wutal leen liggéey embauché leen muy le maire Talla Sylla le maire de la ville de Thiès jël na ci sourmier yi kenn embauché ko ma nga maire le directeur de l'ANAMO Maodo Malick Mbaye jël na kenn ci sourmier yi embauché ko nee na ñi ñooñu def na ni ñeneen ñi def na ko l'ONAS def na ko poste def na ko bu ma limee nee na day bari mais nee na na ko ñeneen ak ñeneen def parce que Macky Sall moo leen ko sant kon nañ ko def Macky Sall moo ne nañ leen jël dugal leen nañ ko def jàppale leen mais buñ leen lee dañ gis ne ñoom daal dañ leen léegi bëggul jàppale buñ leen ñu bëgg ñu ñaan nag ku leen jàppale nee na ñoom pour ñu am visa génn sax problème la seen morom yi dañuy dem demandé visa nee na ku ci demandé bourse pour jàngi Europe sax nee na duñ la fulaal duñ la faale duñ leen may bourse te ñi mën a wax mën a dégg nee na dañ leen di may bourse ñuy jàngi lu tax mënuñoo may sourmier yi bourse ñu dem jàngi dikk jariñ seen réew mais ñoom tam dañ bëgg jariñ seen réew mais gis nañ ne daal dañ leen léger faale wuñ leen ñuy yuuxu nag di ko ñaan par l' intermédiaire de la télévision 2STV pour ñu véhiculer information bi jàppale leen loolu daal la fàttare suñu wax nee na Macky Sall na leen mayi visa ñu dem Europe jàng nee na seen toogaay bi naqari na leen taqari na leen góor ñaa ngi war a takk jabar wala dimbale seen yaay ñuy taxawaal fu ñu leen defalee tey formation ñii di def formation bi sax jàppale nañ leen mais nee na formation di collectionné seen i diplôme di teg nee na te amuñu liggéey amuñu luñ def nee na amul benn njëriñ dañuy topp formation yi di jàng ba gën a màggat rek topp d' accord nee na mi ngi leen di remercier ci ñi leen seen formateurs yi seen partenaires yi ak waa 2STV ñoom ñi xam ne ñooy seen partenaire ñu ngi leen di remercier yéen tam waa 2S nee na ñu ngi leen di tàllal loxo di leen ñaan ngeen jàppale leen ci seen naqar bi ñu am les sourmier de Thiès. En français mais peut être lu gàtt waaw métti moom mën naa wax ne amu ci ndax gannaaw yàlla sant la sant bu wér ndax ñoom ni leen yàlla def jëflante ak ñoom dafa bokk ci jaamu yàlla boole koog ñoom bëgg gi ñu bëgg li ñu doon jàng si yombal na ko lool ndax daanaka amu ci lenn loo xam ni tëléwoon nañ def bi nga xamee ne sama diggante ak GFA taxaw na ñoom dèjà jàppale nañ ma ci benn séminaire en inclusion
vraiment gën ma dolel ci walu xam xam lu neñu lañu liggé ak ñi nga xamné dañu and ak ay lago vraiment ma tiatan fa lo xam ni itam jappalé na ma lol bolé kok mafal mi nga xamné itam vraiment xalé ci seen loxo la nékkon ci loxom la nékkon mafal mom itam vraiment def na ci liggé bo xamné bi ndax li wolof di wax naan xawma lan su lekké alom da ko yërmé choy mo ci né parce que mom mo doon liggé xalé yi ba yalla dogal ñooñu bëggoon sérigraphie loolu mo leen duggal ci sama loxo waaw pexé yi ñu doon def ak ñoom aussi gannaaw séminaire bu may wax noo man yalla mayon na ma ma dem ba teunk ci ben fascicule bo xamni bi gestuel la bo xamni man mako créer sama bop pour lima leen bëgg sax mo mën ko waxe ay loxo ak yeneeni pexé yo xamni non la fexé ba ñoom ñu mën ko comprendre parce que loolu tam ça n'a pas été vraiment difficile ndax yalla dogal na ma amone yenen bagage yo xamni da na ci yëngu lu melni alphabetisation fonctionnelle donc j'ai pu explorer le terrain vraiment ba mëna concevoir un fascicule bo xamni bi ci la sukkandiku pour jangal len sérigraphie formation bi ñuy clôturer ni bi renforcement de capacité amna beaucoup jitu won bo xamni mo nekkon la formation initiale légui bañ ci joggé ñom ño waxon fi né dañu bëgg doli seen xam xam ci walu sérigraphie alors j'ai fa top len ci lolu bo ñu mo len fi indi wat ni vraiment renforcement bobu itam ñom gis nañ ci ngir parce que so xolé li fi nek ni yépp ñom ñoko défal sen bop de la conception à la réalisation té lolu jar day na sante yalla donc li nga xamné li peut-être mom mo ci dess rek moy problème d'insertion tout comme li André wax légui dañuy sét yeen fan lañ leen di jaralé pour les accompagner bon amna déjà des réactions positives ñun def nañ ci ay jéego dem ci yenn structure yi pour demander des stages pour eux man déjà à mon niveau amna ci un groupe bo xamni bi téyena leen fi ci sunu kom pour vraiment accompagner leen té alternativement nous lay def suñuy défé ay quelque temps ñenen ma wo ñenen pour que ñu baña perdre la main.